dali na jàmm ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo yéenekaay gi du l'Observateur, Vox Populi, Sud Quotidien, Walfadjri, Enquête, Libération, Les Échos, Source A mboolem yéenekaay yi nga xam ne moom la ñu xëyandoo ñu xëy di ñu xibaar nañu diggante coalition Yewwi Askan Wi ak Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall diggante ba yàqu na mboolem journal yi nga xam ne moom la ñu xëy ñoo xëy di ñu ko xibaar ndax nee nañu conférence des leaders bu coalition Yewwi Askan Wi ñoom ñoo génne ab communiqué daal di dàq Khalifa Sall ci biir coalition bi ci lu jëm ci wàllum trahison maanaam wàllum wor moo tax ñu daal di dàq Khalifa Sall. Journal bi de Les Échos nee na loolee dëgg la loolee la ñu koy tuumala waaye nag ñi nga xam ne ñuy waa coalition Yewwi Askan Wi ñoom nee nañu Khalifa Ababacar Sall ak ñi nga xam ne ñoom la àndal dañoo violé li nga xam ne mooy charte coalition bi ca dialogue national ba la ñu ko commencé te nag coalition Yewwi Askan Wi seen charte yi daf cee bokk doon la amiso ak nguur gi ñoom ñi nga xam ne ñooy coalition Yewwi Askan Wi nee nañu cadre yi nga xam ne ñoo nekk ci Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall dañoo gis ne dañuy attaqué coalition bi di attaqué membre coalition bi Abbas Fall mi nga xam ne moo nekkoon premier adjoint mairie bu Ndakaaru ñu daal di ko fay jëlee loolee tamit naqari na bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy waa coalition Yewwi Askan Wi jamono ji mën na la bu ñu demee ba seen muñu kay jeexal li ko waral bokk na ci Abbas Fall mi nga xam ne moom lañ déjjatee premier adjoint mairie bu Ndakaaru te nag loo si xamul Barthélémy Dias tey bu nekkee maire Ndakaaru na ko sante Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko moo nekkoon parrain ma du samay kaddu yu leader coalition Yewwi Askan Wi lañ yéen a kaay gi du l'Observateur ne na coalition Yewwi Askan Wi bu ngeen gisee ñu dàq Khalifa Sall ak ñi mu àndal ci biir coalition Yewwi Askan Wi li ko waral dañu leen di tuumal lu jëm ci wàllum wor maanaam wàllum trahison yéen a kaay gi de Le Quotidien yor ci xët mu njëkk mu ñu fekk fa professeur Khadim Bamba Diagne nee na jàpp gi nga xam ne jàpp nañu ko Ousmane Sonko loolee dafa nërmeelal li nga xam ne mooy démocratie bu Sénégal te nag Ousmane Sonko lu ko waay man di waxal mën nañ koo waxal ne dafa andi lu bees ci li nga xam ne mooy langue politique gi te Macky Sall mi bu ngeen gisee mu deltu ginnaaw ci lu jëm ci wàllum ñetteelu candidature taxawaayu Ousmane Sonko moo ko waral moom professeur Khadim Bamba Diagne nee na fitna ji nga xam ne moom la ñu teg Ousmane Sonko ci réew mi musuñu ko fee teg nit waaye toroxal gi nga xam ne moom la ñu toroxal Ousmane Sonko ci réew mi musuñu ko def nit ci réew mi ak bundu xatal geek harcelé gi nga xam ne moom la ñuy harcelé Ousmane Sonko ak ni ñu koy contrôler loolee musuñu ko def kenn ci réew mi loolee kàddu yu professeur Khadim Bamba Diagne la ma ngi ci Le Quotidien yor waaye tamit daan na sa yokko ne Ousmane Sonko jàmbaar la Ousmane Sonko nag bu ñu ko éliminé loolee lu dangereux la ci réew mi di Sénégal te nag Ousmane Sonko ba léegi maanaam candidat la yéen kay gi di Walfadjri xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñuy waa Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall ak Benno Bokk Yaakaar bu Macky Sall jamono ji nag seen diggante neex na lool lune de miel ndax nag lu jëm ci wàllum ville de Dakar ak bureau ba jamono ji maanaam gis nañ taxawaay ba nga xam ne moom la ñu fa jox waa Benno Bokk Yaakaar mën na la gis nga Walfadjri nee na Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall ak Benno Bokk Yaakaar lune de miel la yéen kay gi de la Témoin xëy di ko dëgg la nee na mën na la gis nga jamono ji mën na la mbir mi comme mburoog soow Benno Bokk Yaakaar ak Taxawu Sénégal comme mburoog soow kay gi de Libération xëy di ñu xibaar naan ñu Hannibal Djim mi nga xam ne ma ngi ci kasu bi nekk ci grève de la faim moom nag wax na lu leer nee na bu dee ci kasu bi na leer ñëpp ne nag gouvernement bu Sénégal ñooy responsable ci mbir mi yéen kay gi di Walfadjri xëy di ñu xibaar naan ñu pavillon spécial jamono ji embouteillage moo fa am ndax ñi nga xam ne ñooy détenu yi te nag feebar bëri nañu lool mën na la gis nga ñi nga xam ne ñoo nekk ci kasu bi feebar ba maara détail yi ñu yóbbu leen pavillon spécial bëri nañ ba fu ko waaye natt daan na koy passé loole moo tax Walfadjri yéen kay xëy di ñu xibaar naan ñu embouteillage moo fa am yéen kay gi di Libération xëy di ñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko daan nay joxe ndigal naka Ousmane Sonko nee na ñi nga xam ne ñooy ay militant ak ay farandooma te nekk ci grève de la faim nañu ko bàyyi waaye nag moom Ousmane Sonko nee na lu jëm ci wàllum grève de la faim bi nga xam ne moom la sumbo maanaam dana dem ba sa ci pandaw ga lum si góobe gar ko lum si boxum yéy ba ñu si nob bu ñu saañum gera yéene kaay gi di source a xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas jàpp gi nga xam ne moom la ñuy jàpp ñooñu Ousmane Sonko dugal ci kasu bi bëri na lool mën na la gis nga xëy ci réew mi te déggoo ñu ne jàpp nañu waa Pastef dugal ci kasu bi jafe na loola journal bi di source a nee na démb lu toll si ñaar fukk ak ñett yoo xam ne dugal nañ leen ci kasu bi jamono ji ñi nga xam ne ñooy farande Ousmane Sonko nekk ci kasu bi mën na la gis nga ëpp na 800 jamono ji yéene kaay gi di Vox Populi ñu xëy fekk fa maître Khoureychi Ba mi nga xam ne avocat bu Ousmane Sonko la nee na nag am na loo xam ne dama ko bëgg a wax askanu Sénégal ngir nag ñu daal di koy xam bu ko defee kenn du ko nettali sa morom moom maître Khoureychi Ba nee na Ousmane Sonko jamono ji wàllum wér gi yaramam sooxe na lool saa sunu xëyee dafay gën di sooxe yéene kaay gi de Le Quotidien 2 minutes ci xën mu njëkk mu ñu fekk fa Cheikh Alassane Sène candidat la ci élection présidentielle 2024 nee na nag am na programme boo xam ne mën naa yaxanal alalu réew mi lu jëm ci wàllum salaire président danañu si wàññi lu toll ci 25%, salaire ministre yi tamit danañu si wàññi lu toll ci 25%, train de vie de l'état dañu koy wàññi yéene kaay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu élection présidentielle 2024 xawma kan moo si bokk waaye Ousmane Sonko du ci bokk loolee waa L'Observateur ñoo ko xamle ndax nee nañu Ousmane Sonko génne nañu ko ci li nga xam ne mooy fichier électoral bi Ousmane Sonko génne nañu ko ci liste yi ndax nag ki nga xam ne mooy sous-préfet bu Ngor Almadies moo bind ab lettre commissaire bu jëppal Derklé ngir nag mu daal di koy notifier Ousmane Sonko na ko génne nañu la ci fichier électoral bi yéene kaay gi de La Tribune xëy duñu xibaar naan ñu bu dee am na kenn koo xam ne moo am ay jafe
jafe-jafe ci réew mi mooy Macky Sall mën na la journal bi nee na Macky Sall jamono ji ci jafe-jafe la nekk ngir tànn kan mooy nekk candidat Benno Bokk Yaakaar ndax ki nga xam ne mooy Abdoulaye Daouda Diallo di Amadou Ba di Mohamed Boun Abdallah Dionne di Amadou Mame Diop mën na la gis nga ñii kenn bëggut a nekk ci ginnaaw moroomama pëccoxoo gaa nga mel tulleeg màlle Macky Sall kay ma ngi doog di jàmmarloog mbir moo xam ne dina naqari lijjanti lool yéen kaay gii de la mandat xëy di ñu xibaar nañu waa APR ñi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Njuuma ñoom nag nee nañu Abdoulaye Daouda Diallo mooy seen candidat évidence yéen kaay xëy di ñu xibaar nañu jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk diwaanu Guédiawaye ñu bokk ci APR ñoom tamit nee nañu Abdoulaye Daouda Diallo mooy seen candidat yéen kaay gii de l'Observateur nee na lu jëm ci wàllum candidature Benno Bokk Yaakaar gis nañ ne ndaw ñu bare bare ci biir APR dañoo jàpp seen morso njàmbur daal di noppi ku ci mel ni ñoom Thérèse Faye Diouf Pape Gorgui Ndongo ak ñoom Cheikh Bakhoum ak ñeneen ak kenn déggu leen si noppi googee nag lan moo ko waral yéen kaay gii da leen foo xëy di ñu xibaar naan ñu coalition Yewwi Askan Wi jamono ci ñoo ngi ciy jafe-jafe ndax fu ñu defee conférence de presse sax da leen a fu ñu defee conférence de presse journal bi nee na coalition Yewwi Askan Wi nag ñoom siège PRP bu Déthié Fall la ñu doon defee seen conférence de presse yi ñu daal leen koy tere démb tamit ñu bëggoon a def conférence de presse fi nga xam ne mooy pur ñu jël waa gendarmerie yóbbu leen fa daal leen koy tere ñoom coalition Yewwi Askan Wi nag ñaawlu nañ ko ba fa ñaawlu yem yéen kaay gi di bés bi xëy di ñu xibaar naan ñu Amadou Ba jamono ji commencé na campagne mën na la gis nga Amadou Ba ngi campagne de xaw ma nag dafa yëg ne moom la Macky Sall def candidat xaw ma nag dafay waajal boppam waaye nag ma ngi installé ay cellule ci région yi yéen kaay gi di l'Indépendant ñu xëy fekk fa Bougane Gueye Dany nee na jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci réew mi loolee ñi ko waral mooy waa système bi ñoo yàq réew mi ba pare abandonné ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi kaddu yi Bougane Gueye Dany la nee na gis nga réew mi di Sénégal bu yàqoo waa système bi la yéen kaay gi di Direct News xëy dañu xibaar naan ñu Ousmane Sonko ginnaaw bi ñu ko fi tegee loxoog manifestation yi nga xam ne moo amoon ci diaspora bi ambassade bu Sénégal ca Canada dañu koo yàqoona waaye nag police bu ota am na lu toll ci fukk ak juróom ñoo xam ne identifié nañ leen yéen kaay gi de la point xëy duñu xibaar naan ñu Lat Diop directeur général bu LONASE def na chiffre d'affaires boo xamante ni bu jéggi dayo la ci atum 2022 bi chiffre d'affaires boo xam ne toll na ci 266 milliards yu fekk 84 milliards ak lu teg objectif bi nag 250 milliards la woona lu toll ci 16 milliards yokku na ci journal bi de la point nee na nag ginnaaw jéego yi nga xam ne def na ko LONASE moom Lat Diop nee na lu jëm ci wàllum politique jamono ji kenn mënatu ko see génne ci Sénégal rawatina ci banlieue bi yéen kaay gi de Les Échos xëy di ñu xibaar naan ñu Adji Sarr mi nga xam ne moo porté woon plainte Pierre Atepa Goudiaby ci lu jëm ci wàllum diffamation tey ji la ñuy dem ca kanamu juge ba yéen kaay gi de Le Soleil xëy di ñu xibaar naan ñu en tout cas soble si jamono ji yokk na ba maara day taali mën na la gis nga du soble si rek de yéen kaay gi de Le Quotidien nee na bëri na jamono ji ñoo xamante ni toggatuñu yaasa ndax ku na yaasa na soble te nag jamono ji soble si seer na ba maara day taali docteur Diène Marie-Louise Gaye moom nag nee na waaye yéen Sénégal est-ce que bu ngeen lekkul soble maanaam da ngeen di feebar déedéet te nag soble maanaam bu amul wala mu cher am na leneen loo xam ne mën na koo remplacer ci togg gi lu ci mel ni ay maanaam laaj boo ko jëlee ak oignon vert looleen li soble def mën na koo def yéen kaay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar nañu jafe-jafe yi nga xam ne Sénégal am na ko ci lu jëm ci wàllum soble see mën na la gis nga Maroc lañ ci yaakaar yéen kaay gi de Libération nee na lu jëm ci wàllum Barça wala Barsaq gi ba léegi mbir maa ngi mel ne tulleeg man la ñi ciy dee ba léegi ñoo ngi ciy faatu ndax samedi ji nga xam ne moom la ñu génn am na genn gaal goo xam ne dafa këpp ci Dakhla am lu toll ci juróom ñoo xam ne ñoo si ñàkk seen bakkan lu toll ci ñaar fukk ak ñett ñoo xam ne jamono ji feebar nañ ba maara day taali mën na la gis nga jamono ji ñoo ngi urgence yéen kaay gi de Le Quotidien yor nee na bu dee am na ñenn ñoo xam ne ñoo amee jafe-jafe mooy askan wi nga xam ne ñoo dëkk Ziguinchor jamono ji ndax lu jëm ci wàllum ñàkku carburant bi nga xam ne jamono ji moo am Ziguinchor doy na war a mën na la gis nga transport ba lu jëm ci wàllu dem ak dikk ba jamono ji kay dafay nërmeelu yéen kaay gi di sunu lamb xëy dañu xibaar naan ñu écurie Fass yëngu na Abdou Gueye moom nag nee na écurie Fass dañoo war a suspendre Gris Bordeaux suspendre Lac Rose suspendre Gris 2 yéen kaay gi di Stades xëy dañu xibaar naan ñu en tout cas li am ba desal Sadio Mané ak Cristiano Ronaldo jamono ci ñoom ñaar comme bu rok soow